Ousmane ana président egg si ngeen si jàmm Ousmane nuyool. asalaamaaleykum mbokki Sénégal. aji président nuyool. nuyu sénégalais yëpp fu ñu mënti nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. jërë ngeen jëf fii nag ñaari toogukaay rek a fi nekk te man toog naa ci benn bi léegi kan mooy taxaw. maay président de la république moom mooy premier ministre. waaw kon toogal Ousmane ba taxawaay bi du metti. dinaa ko gérer. loo leen di naan fii de ndox laa fi yor ak pétrole Ousmane looy naan. ci pétrole bi. déedéet yow man tey ma indi leen fi pour ngeen waxtaan jiboo nga naan ma lan est-ce que xam nga lan moo tax ma woolu leen fi. waxtaan gu gàtt. waxtaan gu gàtt googu nag pour yéen ñaar ngeen ànd dellu na ngeen meloon. dafa jot. président jot na de. jot na. ñu defaraat suñu réew mi. defaraat googu nag li koy indi mooy ngeen ànd nekk benn est-ce que xam nga soo jotee ak Diomaye affaire yi fan la nar a mujj. du mujj fenn. c'est Ousmane yow tamit jàppale ma balaa ngay indiwaat fii ay problème président yow kañ nga xamante ak kii. boobu dugguñ ci politique. nekkul ay affaire politique yi tamit lan moo nekk seen diggante. mbirum famille dugg ci biir. xam nga ne loolu nekkul lu ndaw. turandoo ma ngi fi. déggal loolu. turandoo yaayam a ngi fi. Ousmane kaay ma wax la nag est-ce que xam nga ne kii sa mbokk la de. waaw. kon xam nga seen jotee yéen ñaar ni mu mun a def. luy gaañ réew mi la. président kii ni mu waxee dafa mel ni dund ngeen lu bari. mu am fu ñuy jaar ci lu bari. kon nag ànd leen ngeen nekk benn. ñun ñoo mën a dooleel suñu bopp. jàmm daal moo gën lépp mais nag moom mii barki dem fii la woote Mbour dem ànd ak ñeneen seetaan nga affaire bi feesoon na. matuñu sax 0,001%. yée garaawul jóg leen ngeen joxante loxo nuyoo ku nekk dem. aujourd'hui aussi